bismillahi rahmani rahim hasihi qasidatu fi mati Cheikh Omar Diop gàggal ti foore yaa tuxal bidaaya gàggal ti foore yaa tuxal bidaaya Cheikh Omar gàggal ti foore yaa tuxal bidaaya Cheikh Omar gàggal ti foore yaa tuxal bidaaya Cheikh Omar baabil ulumi Cheikh Omar Diop gàgganti foore yaa tuxal bidaaya borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya Sëriñ Omar bur Yàlla mooy maa illuhu min saar Cheikh Omar Diop walam yazal jalla azimi saar borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya Sëriñ Omar Cheikh Omar baabil ulumi Cheikh Omar Diop gàgganti foore yaa tuxal bidaaya borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya Sëriñ Omar Diop gagloo nga foore yaa borom wilaaya Cheikh Omar Diop ngaññi Diop rot na firil sawra borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya Sëriñ Omar Diop ta sànq Yàlla yaay borom maqaam Cheikh Omar Diop yaa seddi kër yaa tu ginnaaw nampal borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya Sëriñ Omar Diop ta sànq Yàlla yaay borom maqaam Cheikh Omar Diop seddi kër yaa tu ginnaaw nampal borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya ayu Sëriñ Maxtaar Diop durus nga alxuraan saxal ab jaam Cheikh Omar Diop daaga ci fay aajo billaay doob borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya misinaar asul Diop tàggoo ki nay tàggoo ki bay ngir Yàlla Cheikh Omar Diop sa àndandoo la ba jinaan doyloo borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya Sëriñ Omar Diop yaay balax mu jotu mu jëm ci Yàlla Cheikh Omar Diop safinatul amaan nga yaay mbaay borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya Sëriñ Omar Diop yërëm nu Diop te may nu may yu joole Cheikh Omar Diop mal xiyaam ca pey ba góor ñey jaar borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya Cheikh ngay Diop imaam Sëriñ Omar Diop jaggil nu seytaane yërëm nu fa Cheikh Omar Diop seytaane góor la léegi maas gi waa borom ba Yàlla gi Cheikh Omar baabil ulumi gaaya gàgganti foore yaa tuxal bidaaya Mami si Abdu Xudoos Diop daagul te way kuy bu ma tee ba ngeen
Seex Omar Jóob fu darna yaa niroog lingeer te borom ba Yàlla gi Seexi Omar Baabiloo mi gaaya gàgganti foore yaa Sëriñ Omar Jóob jasaakallahu xayra doomi ndaaga borom njëgeeg mbaax rëy ndey si dinu tol nga ni doomi ngaaga borom ba Yàlla gi jasaakallahu xayra doomi ndaaga Mami Sin Seexuna Jóob mara de la jeunesse ni doomi ndaaga Sëriñ Maxtaar Jóob jasaakallahu xayra doomi ndaaga borom njëgeeg mbaax rëy ndey si dinu tol nga ni doomi yaay ngaaga borom ba Yàlla gi jasaakallahu xayra doomi ndaaga Mami Sin Naar Asan Jóob Sëriñ Xalifa Jóob te Jurbel doomi ndaaga Sëriñ Maxtaar Jóob jasaakallahu xayra doomi ndaaga borom njëgeeg mbaax rëy ngay si dinu tol nga ni doomi yaay ngaaga borom ba Yàlla gi jasaakallahu xayra doomi ndaaga yaay borom ba Yàlla gi yaay borom ba Yàlla gi doomi yaay borom ba Yàlla gi ndaaga jasaakallahu xayra doomi ndaaga borom njëgeeg mbaax rëy ngay si dinu tol nga ni doomi yaay ngaaga borom ba Yàlla gi jasaakallahu xayra doomi Mami Sin Seex Ngaabu Jóob rëy ngay si di tol nga ni doomi Sëriñ Aliou Jóob ndaaga yal na nu Yàlla boole may rahmaane borom njëgeeg mbaax yomal xiyam ñu ànd fak amaane yaay borom ba Yàlla gi jasaakallahu xayra doomi ndaaga doomi ngaaga rëy ngay si di tol nga ni doomi ndaaga Omar Jóob yal na nu Yàlla boole def ay muumina borom njëgeeg mbaax faw bu wér te def nu muslimiin yaay borom ba Yàlla gi jasaakallahu xayra doomi ndaaga xayra doomi ndaaga rëy ngay si di tol nga ni doomi ndaaga عجبت ما قد وصل لله ربا بجلا عند خيار الكملاء رجال خيب ويتلم jàmbaar ga tar na Seex Omar muy bun Xataab kaman Badar kàcca ngalaama Jóob Omar dex gaa ngi naan leen te dëtëm daf ne bërët sol alxuraan xëy kaalawoo fi xak bayaan def turki sunnay àddunaan jàpp ak jullee di farataam yor diine def ko tubayam soppi yonen baay mbaxanaam ndigal la def mu di dalam mu ñag liggéey ya di yotam géej ma mu laan Saydu Sabaaw tuñ baar ba jéggi ak i mbaaw roya di xalfu asamaaw loo ñaan mu taw ko cim ndoxam géej mbaam mu laan Saydu Sabaaw toj baar ba jéggi ak i mbaaw roya di xalfu asamaaw loo ñaan mu taw ko cim ndoxam bahrul ulum nga yaa jago am ngay wilaaya yaa sango mbalaanu kiiraay la rango medaayi Bamba ngërëmam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin kaset bii nag ñu ngi koy def addi Cheikh Omar Diop di ñaanal njabootam gi yàlla tax dem ci barkeem ci barke Borom Tuuba jërëjëf